mbokk yi ñuy seetaan amaat nañu mbégte lool dellu siwaat ak yéen rek nanu ko doore woon ca pàcc bu njëkk ba ci fukkeelu pàcc bi muy leeral yi nga xamante ni li professeur Rawane Mbaye bindoon ca teesam ba mu bindoon 1975 te bari ci lu dëgg lool ci li jëm ci sëriñ bi te maag Sidna Omar Ba ñu def ab téere ngir jubbanti loolee dëng ñëwoon naa ak yéen ba ci juróom-ñeenteelu pàcc ba maa nga woon ca le professeur Rawane Mbaye wax ni sëriñ bi mu jógee Ndar dafa jaar Daaru Salaam jaar Touba loolu na baax loolu nit ki bu bind walla muy wax ci lu mu xam ndax bi may tàggoog yéen maa ngi leen doon indil waxi sëñ Mor Jobbe Sil jamu doon wax sëñ Abdou Khoudous ni ko Touba de am na bis bopp ñaari dongo fi fanaan ma ñetteel leen ndax tubaab yi dañu woon Touba bu fa kenn dëkk ginnaaw bi sëñ bi demee dañu woon bu fa kenn dëkk borom Daaru Muxti moo wutoon ay dong rek ñuy saytu bagage yi sëñ bi fa nekkoon kon dañuy wéyal fa ñu toll woon ca jubbanti ma ca juróom-ñeenteelu pàcc ba gannaaw waxi sëñ Mor Jobbe si li jooju Sëriñ Falilu Mbakke juróom-ñaari fan ci weeru juin bi muy daloo jumaay Tuubaa ji di julli gu njëkk ga te mu amoon ci le 7 juin 1963 document bi ñu yore nga xamante ni bi mooy compte rendu xew-xew ba nga xamante ni waxi sëñ Fallou ji ñëw na ca discours Senghor bi ñëw na ca soo demee da nga ca fekk lii sëñ Fallou wax sëñ Fallou dafa wax ni sëriñ bi day njaareem la nekk bi mu jógee Thièyène ba ci 1927 di at bi mu wujjee boromam dëkkam bii ko gënaloon ci dëkk yi muy Touba day dëkkaatu fi te Touba ko gënaloon ci barab yi mu ni nag li ko dale ci 1895 te atum junne ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom ba ci atum junne ak juróom-ñeent téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar de 1895 ba 1927 muy fanweeri at ak ñett moom borom dëkk bi de ci ay maanaam ci loxoy tubaab yi la nekkoon génn nañ ko réew mi ay yoon muy Gabon ak Gànnaar yóbbu ko Thièyène ba indi ko Njaaréem loolu lépp ab tànkam jamul ci pàkk bii ko gënaloon ci pàkk yi muy Touba loolu Sëriñ Fallu ko wax 1963 soo demee ci annexe téere ba ndax ñu ma doon liggéeyee maag Sidna Omar Ba mooy Rawaan di wax rek ñu tontu ko ci mbind lanu ko tontoo fa nu ko teg dañu koy indi mu ni fàng boo demee ci annexe ba mooy fa téere bi jeexee fa la nu sof nag tontu yiñ ko tontu yëpp
fa nu ko sukkandikoo. ñu xamal rawaan ni daal moom rawaan mbay mi bindu thèse bi daal dafa mel ni am nay jafe-jafe ak ñàkk xam mboorum Tuuba ak fi mu féete ak fi ñu ko sanc moom bu xamoon dara ci mboorum Tuuba muy barab boobee tubaab yi tere woon ni kenn du fi dëkk, jamono yi muy bind thèse bi rek waroon na koo xamal barab boobee ñu tere woon ni kenn du fi dëkk ni mu mel léegi. waxuma nag jamono yi nu nekk, waaye jamono yi muy bind thèse ba rek maanaam li tubaab di wax développement rapide muy dëkk bi, koom mi, taalibe yi, loolu dem na ba ci màggali Tuubaa yi sax loolu war na cee bàyyi xel. ndax jamonoy sëñ bi Tuubaa moo doon barab yi moo leen tuddoon muy këri sëriñ bi, muy Tuubaa mosquée Daaru Xuddoos, Daaru Rahman mooy pencum sëñ son bi, wala Daaru Naar ak Daarul Minam. loolu moo doon Tuubaa jamono yooyu. kon soppaliku gi fi nga xamante ni soppaliku na ko ba ci jamono yi nga xamante ni bii ci jamonoy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, maa ngi jégalu ndax maa ngi wax ne màggalug 1970 ci jamonoy sëñ Fallou la. sëñ Fallou 68 la fi jógee, moom bi mu bind thèse bi ci xilaaf ak sëñ Abdoul Ahad Mbacké la. waaye booba fa jamono toll woon waroon naa bàyyi xel dëkk bii nga xamante ni dañoo tere woon ku fi dëkk, ñi nga xamante ni bii yokku na ci dëkkukaay ak yaxantu muy commerce baak lépp ba ci jumaam ji. kon loolu mooy li ñu tontu rawaan ci fukkeelu tontu bi ak ñaar. kon ñu ñëw ci fukkeelu tontu bi ak ñett ba tey ci fukkeelu pàcc bi muy 10e épisode bi. soo demee ci teesam boobu moom rawaan mbay ca xëtu ñeenti téeméer ak fanweer ak benn lii la fa rawaan bind. dafa wax ni sëriñ bi de bi mu ñëwee Daarul Manaan weer rekk la fa def moom Cheikh Ahmadou Bamba, daal di jóg nag di tukki ci dëkk yi wër foofu ci biir Bawol ngir bëgg a xool at yi nga xamante ni génn nañ ko Sénégal, liggéey bi nga xamante ni murit yi liggéey nañ ko gannaawam. nee na moo taxoon mu amal tukki nemmeeku ci biir Bawol ci ay dëkk yu bari ngir xool liñ fi jëf gannaawam. léeg-léeg dafa mel ni rawaan day gént walla muy délire, ndax tukki bu Sëriñ Tuubaa tukki biir Bawol xam naa kon ci weeru février yi lay war a doon, ndax janvier la fa ñëw.
ngir dem xooli liggéeyu taalibe yi ñu liggéey ginnaawam. loolu day wérut amut. sëriñ bi Daarul Manaan ñeenti weer ak fukki fan ak juróom-ñaar du 26 janvier au 13 juin 1903 ñeenti weer ak fukki fan ak juróom-ñaar la fa sëriñ bi def. te ba mu ñëwee yàggul dara kalaame yi jógaat. kalaame yi taxoon gouverneur Clément Thomas dem Touba wax sëñ bi tasaareel taalibe yi te sëñ bi gàntal jël nañu ko ngir taalam bi fay ñu génne ko juróom-ñaari at. rawaan sax dama ko tëb waaye am ma nga doon wax ni ba muy wax ni sëñ bi le 8 novembre la ñibbisi nee na sëñ bi juróom-ñetti at la def Gabon te loolu di njuumte wérut. sëñ bi juróom-ñaari at la def Gabon. octobre 1895 la fa dem jóge fa octobre 1902 muy juróom-ñaari at yu tegalul dara. kon su waxee ni sëriñ bi jóge na Daaru Manaan dugg ci biir Bawol di tukki loolu wérut. sëñ bi génnul Daarul Manaan ba ci fukki fan ak ñett ci weeru juin muy bi muy génn di dem gànnaar. day baax ñu fàttali ni dëkk bi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa njëkk a sanc mooy Daaru Salaam. gannaaw ba Tuubaa mu sanc ko def fa juróom-ñaari at doog faa jóge dem Mbakke Baari googu nga xamante ni fa la jógee dem ci géej gi ci atum 1895. kon jamono yooyu sëriñ bi ñaari dëkk lañ ko xamal mooy bi mu jógee ci géej gi Daaru Salaam ga mu sañcoon ak Tuubaa doog a dem ci géej gi moom la ñu xamoon ci ay dëkkam yoo xamante ni moo ko moom ay taalibeem nekkoon fa. kon yeneen dëkk yu nekk ci biir Bawol yu mu doon dem di xool taalibe yam fa bàyyi woon lan lañ fa liggéey Rawaan Mbay waroon nañoo tuddal turi dëkk ya ndax ay localité rek ci biir Bawol day lu yomb. kon loolu wérut. loolu mu wax ni sëriñ bi jóge na Daaru Manaan ba mu fa defee weer def ab tukki di nemmeeku li taalibe yi jëf gannaawam loolooy wérut. kon loolu mooy tontu fukkeelu jubbanti bi ak ñett muy 13e correction bi. kon nu ñëw ci 14e correction muy fukkeelu jubbanti bi ak ñeent nga xam ni boo demee ca teesu Rawaan Mbay bi xëtu ñeenti téeméer ak fanweer ak ñaar ak xëtu ñeenti téeméer ak fanweer ak ñett te mooy page 332 ak page 333 lii la fa bind. nee na ceddo yi muy ñi nga xamante ni tubaab yi ñoo leen faloon te joxoon leen ndigal ngir ñuy bàyyi xel sëñ bi maanaam di ko surveiller. nee na ñooñi
amul ci kenn ci ñoom koo xamante ni bii xalaatoon nga woolu sëriñ bi ngir sobental ko maanaam li mu bëgg a wax fii nee na ceddo yi walla chef de canton yi nga xamante ni tubaab yi leen faloon te ñu joxoon leen ndigal ngir ñuy bàyyi xel sëñ bi di ko surveiller ñoom ñooñu dañoo defuk njuumte ci woolu sëriñ bi ngir manquel ko walla ñu rusloo ko mu ni loolu nag sëriñ bi da ko mas di bañ mu ni ci mbindam moo na Ahmadou Bamba de dafa mel ni tollu woon na jamono joo xamante ni bii dafa bëggoon jàmm lu jiitu muy bind ci njaareem ci fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai 1903 ab lettre jëmale ko ci ay taalibeem ak beneen lettre boo xamante ni gouverneur u Sénégal la ko bind nee na ci lettre bu njëkk bi mu bind njaareem te mu jëm ci ay taalibeem daf leen wax ni leen juboo na ma ak commandant de cercle Bawol nee na dafa wax ni juboo naa ak commandant cercle Bawol bi ba dootu def dara loo xamante ni lu may naqari lay doon walla mu def loo xamante ni bii tooñ lislaam lay doon nee na lettre bu njëkk ba loolu ci bind nee na ñaareelu lettre bi dafa mel ni lettre gouverneur lay tontu nee na ci benn bis bi nee na Cheikh Ahmadou Bamba ci biir lettre bi ma nga cay wax li tax woo bi ñu koy woo wuy jiwul nee na dafa wax ci lettre bi ni leen li tax wuy jiwuma seen convocation yooyu mooy sama yaram dafa sutante maanaam dama tawat loolu la Zawaan Mbay bind mu ni nag leetar boobu mu ñaareelu leetar bi tawatam nga wax ni moo tee mu mën a wuy ji tubaab yi koy woo bi nu koy tontu nag lii leen ko wax ni ko lettre bi nga xam ni maanaam lettre bi bàyyi ko ci tubaab yi muy lu ñu teg bët ñoom de dañoo wax ni maanaam la ñuy wax dafa juyeloo ak waxi Rawaan Mbay ji ndax ñoom de dañoo wax ni taalibey sëriñ bi
dañoo bari goo xamante ni agent secret yañ fa yebal muy rej ya ngir bëgg a xam dara ci sëriñ bi bari gu taalibe yi bari tax na bu ñu fa demee dañu am ay jafe-jafe ngir jële fa dara ndax taalibe yi duñ leen may ñu jige sëriñ bi. ñu ni taalibe yi ñoo doon pekk bi wër sëriñ bi te duñu nungu ku ñu xamut di jige sëriñ bi. loolu ci rapport yi tubaab yi bind looloo ci nekk. kon moom bu waxee ni sëriñ bi bind na ñaari leetar muy lettre ya ma jëkkoon a tudd te bu mujj bi mu wax ni sëñ bi daa wax ni tawat a tax wuy jiwul tubaab yi lettre yooyu indiwu ko indiwul delluwaay ya te it wuute na ak li nga xamante ni bii mooy lii tubaab yi wax ni sëñ bi mu nekkee Daarul Manaan taalibe yi dañoo bari goog rajo yu ñu fa yebal duñ nungu nga jege sëriñ bi maanaam nunguwuñu woon ku ñu xamul di jege sëriñ bi. lettre bi nga xamante ni nee na sëriñ bi bind na ko ci fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai 1903 ca Njaareem te lettre bi jëm ci ay taalibeem ak gouverneur général loolu li koy weddi di wérut lettre boobu dafa bari bi ci njëkk mooy barab bi mu wax ni leetar bi sëriñ bi fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai la ko bind ca Njaareem fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai 1903 te bokk yi Njaareem ndey 1912 la fa sëriñ bi dem biñ ko jëlee Ceyeen Jolof kon li ma leen waxoon ni leen bëgg a bind walla am yéenay bind wax ci sëriñ bi lu la neex loolu moo nekkoon ci Rawaan Mbay ndax sëriñ Tuubaa dey nan lay binde ab leetar nekk Njaareem te jamono jooju demagul Njaareem loolu Rawaan waroon nañu koo leeral. sëñ bi mai 1903 mi ngi Daarul Manaan kon nan lay bindee ab leetar ngir taalibe yi ak commandant te bindee leetar bi Njaareem loolu waroon nañu ko leeral. sëñ bi demagul Njaareem leetar bi wax ne sëñ bi bind na ko ci Njaareem teg nañ ci juróom-ñeenti at sëriñ bi doog a dem Njaareem ak demam Njaareem gu njëkk ci mbiri tubaab yi mooy bi muy dem Gànnaar génne Daarul Manaan 1903 te weeru juin wa
la jaar njaareem mu yoonu gànnaar wi. kon la ko jiitu sëñ bi demu fa ci mbiri tubaab yi, waxuma laa nag mu dëkk fa ba di fa bind ab leetar. kon waroon na noo wax nu sëriñ bi di bindeeb leetar nekk njaareem 1903 le 19 mai 1903 te loolu suñu demee ci archive yi rapport boo xamante ni bii bu ñuy wax Lores nga xamante ni moo doon résident bi nekkoon ci cercle lu Diourbel, lettre bi mu bind ci ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mai day weddi waxi rawaan ji. ndax résident boobu di Laurent dafa wax ni tey jii di fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru wii du ne di mai, ardo yooyu Kontor ak Kayel ak Gorete ñëw nañu seet si ma. wax nañu ma itam ni ma sëriñ bi moom day xamle na ni dëkkam bi di Daarul Manaan dootu ko génn. kon bis boobu nga xamante ni moom la wax ni sëriñ bi ci la bind leetar kilifa tubaab bi, moom wax na ni bis boobu ci la ardo yi ñëw di ko xamal ni sëriñ bi daal xam la na ni dëkkam bii di Daarul Manaan dootu ko génn di dem fenn. loolu kon mooy wane ni fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai woowu mu wax ni sëñ baa ngi njaareem, tubaab bi weddil na ko boppam ci lii nga xamante ni bind na ko te ardo yi wax ko mooy wane ni le 19 mai 1903 sëriñ bi mi ngi woon Daarul Manaan waaye nekkul woon fi nga xamante ni bii mooy njaareem. kon la ma waxoon ca tàmbali ba rek, moom daal ba muy bind teesam bii ci l'islam au Sénégal daa waroon a bind la mu xam, waaye li mu bind ci sëriñ bi moom dafa bari ay njuumte lool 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 lool. beneen lettre bi nga xamante ni bii itam nee na gouverneur la ko sëriñ bi bind di ko xamal ni tawata tax wuy siwuma leen, njuumte def caa feeñaat ndax ñàkk a dëppoo gi nekk ci waxi wala mbindum rawaan ci lël yi muy dat yi ak fi sëriñ bi nekk mu nekk Daarul Manaan mu bëgg koo nekk loo njaareem, ak li muy wax ni bi mu jógee Ndar dafa jaar Tuuba jaar Daaru Salaam. loolu mooy firndeel li ma wax ñu rawaan daa mel ni daa toog rek di xalaat di bind, ndax sëriñ bi ba mu bàyyi ko Ndar gi doon capitalu AOF jaar Louga jaar Sànnoosi def fa ñaar fukki fan ak juróom-ñett
ba mu fa jógee Makka Baabu la jaar Ciise kër sëñ Majula Siise, jaar Mbàkke Kajoor ci kër sëñ Mbàkke Kajoor sëñ Mbàkke Ibra, jaar kër Mandumbe Xëri, jaar Ñaxal, doog a ñëw Daaru Salaam, jóge fa ñëw Daarul Manaan. kon defe naa ni lii sëriñ bi def ku wopp mënu ko. su fekkonte ni dafa yore woon tawat kon du mën a def dëkk yi nga xamante ni yëpp jaar na fa gannaaw ba mu jógee Ndar ba ni mu ñëw Daaru Salaam. loolu nit ku wér rek moo ko man, waaye nit ku tawat mënut loolu. kon loolu mooy jubbanti fukkeel bi ak ñeent. ci jubbanti fukkeel bi ak juróom boo demee ca xëtu ñeenti téeméer bi ak fanweer ak juróom ci thèse bi muy page 435 ca note de bas page ba muy li mu bind ca suufu xët ba dafa wax ni ñàkk wuy si sëriñ bi ci convocation yi ko gouverneur doon convoqué le 12 mai ndawul Cheikh Sidiya, le 28 mai ab courrier spécial te sëriñ bi wuy siwul, nee na ci la gouverneur joxe ndigal ngir ñu jëfandikoo doole ak ay soldaar ngir jàpp sëriñ bi. nee na dogal boobee gouverneur jël tax na sëriñ bi joxe boppam ci fukki fan ak juróom ci weeru juin, jébbal boppam commandant Tivaouane muy l'administrateur de Tivaouane biñ doon wax Alice ci njaareem. nee na ca suba sa maanaam nee na sëñ bi jébbal na boppam Victor Alice mi doon l'administrateur u Tivaouane ca njaareem ca suba sa di fukki fan ak juróom benn ci weeru juin. nee na ci la ñu ko dar nag escorté ko mu ànd ak l'interprète Fara Biram Lo te mooy Ma Abdoulo ak benn brigadier régional bu ñuy wax Socé Sow ak Cheikhouna mi nga xamante ni ndawul Cheikh Sidiya la du mu yónni woon ci sëriñ bi ngir doon ko wax na wuy si gouverneur. kon la ma leen waxoon ni Cheikh Sidiya digganteem ak sëriñ bi ci yoonu gànnaar wi la, waaye du yoonu géej gi. moom mi ngi weddiwaat boppam fii ndax walla mi ngi dëggal sunu wax ji ndax diggante Cheikh Sidiya ak sëriñ bi ci yoonu gànnaar wi la feeñe, waaye du yoonu gabang wa. kon ci tontu correction numéro 15 page 435 loolu yi la Rawaan Mbay bind.
kon xam naa ci fukkeelu pàcc bi ak benn muy 11e épisode bi danañu ñëw ci jubbanti gi nu ko jubbanti ci correction numéro 15 kon maa ngi leen di sant di leen gërëm dig daje fukkeelu pàcc bi ak benn muy 11e épisode di leen sant di leen gërëm te di leen wax ngeen topp nu rek ngir xam li rawaan dëngaloon ak ni nu ko jubbantee maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf Allah